assalamualaikum gay, assalamualaikum gay. Dama bëgg ki di oustaz Irandaw, ki di oustaz Modou Fall, oustaz yëpp noppal na li ci wëru koor gi. Bayi leen ma tontu man Ahmed Khalifa Niass. Ahmed Khalifa Niass da nga bëgg jaxase diine ji, da nga bëgg yaq diine ji, man duma ko nangu. Ban shariha mo la jangal ne am nga droit eumbal jaboru jamor eumbal ba pare mo wax la ne nga am nga droit ngent ko bu la nexe nga yob dom bu la nexe nga bayiko ban shariha nga ko jangé eumbal jaboru jamor nga ne mi ngi ci shariha lolu amna fan nga ko jangé ban shariha mo la jangal lolu alquran daf me wala taqrabu zina bu len djegé ndialo waxuma lak ngent ko lal wala taqrabu zina ndax innahu naka mom ndialo kana nek na faxisatun def du ñaw kon ndialo baxul motax bo ndialo we te nga am jabar han dano wara gas gambu ba mu xoot jël say tank dugal ko ci saku dal lay def ci kambu gi sul la ba mu dess sa bob bi ñu lay sanni ay xeer ba nga de shariha rayna la bo amé jëkër nonu bo amé jabar nonu bu fekente ne nak ay salibate ngeen dal leena wara door ku nek ci yeen temer yar te temer yar yi dan koy ansone waw li la shariha wax kon ahmed aidara arretel yeneentou bi delu ne ndialo mi ngi commencer wa nazara kholante bo len kholante we yeen ñaar fan islamu ñew moy muñ nga re mu re fofu xam nga day tang fa kalamu ndoga ñew moy lat wax gi neex ja papa mon papi ñom mo charbon de bois a dama la gis rek bëgg la da nga yob sama loloy fa kalamun lolou nak bu amé fa maw'idun day ñew maw'idun moy rendez-vous ci arab maw'idun moy rendez-vous bu amé ahmed khalifa deglu ma rendez-vous bu amé fa liqa dajé nak ku ne xamna la fay xew yi lu jaram moy sulla li moy ndialo mais ben téré shariha jangalewul né manam am nga droit eumbal jaboru jambar foko tek way c'est hunta way